tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib julit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. du am jotug di fàttaliku ñaar fukk ak ñeent wala fanweer ak benn ci décembre ba tax alalam di ca des am na fi ñoo xam ne sax bu jeexee dañuy togg ak bakkaar yu metti ndax danañ wuti xaalis bokke ko ci ab teg boo xam ne dañ koy dundale guddi fanweeri fan ak benn ci décembre lu ci nekk lu cher a cher lañ koy jënde danañ ko def alal ju bari def ca waxtu yu bari te ñàkk njariñ lool te lu amatul njariñ ab jullit waru caa tënku bari na ñoo xam ne bu fanweeri fan ak benn jàllee ba ca benneelu fan ba ca weeru janvier ba ca topp bu tekk seen jotee boo leen xoolee dana gis nga mandargay kuy soog a yeewu fanaanee kër kër yi ba fajar mu dem tëri soo ko laajee ñaata nga ñàkk mën na la ko wax waaye ñaata nga am mun la caa wax dara daa fanaanee taxawal ba bët set loolu nag su atum jullit di bëgg a jeex meneen at di tàmbali li ab jullit war a jàngat ci lu tax ñaan atum jullit jaadu na te su ko laajee mënees na ko wax lu wér lu mu teg ci loxoom ba tax jullit am seeni at ba ci jiitu li ci ab jullit war a jàngate mooy mu wóor ko ne am at moom manqué na ci ak dundam te am at yàgg na yàggut lii tax yàgg na mooy kuñ ne woon des na ko topp ak yar fukki weer ak yar yoo xam ne yar ba du tegg ko bu dee ko xàmmee dana nañ ko wàññi ndax loolu xàmmee du ko jikk ndax day yàgg ci moom lool waaye kañ lay gàtt ci moom buñ ko nee at la dese ci kaw suuf nga faatu da koy xeeb lool buñ ko wax fukki at sax mu xeeb moo tax at moom mu si jàllee ab jullit war na ne tekk ne at mi wàllu ma ci des te yama yàlla digaloon moom yàlla xam na waaye man it mën naa xam daa war a jooy da ngay dégg ñuy way naan bis bu dellu si moo neex bis bu dellu si neexut de ndax la wéy na te la ca baax mën nga caa xam dara te am na ñoo xam ne bis bu ñu wootee naan kaay leen bis bu dellu si moo neex wóor na leen ne dund nañ ci ay weer yoo xam ne bëgguñu woon faatu fekk leen te wala bëgguñu woon ku ko fekke ba di ko nekk moo tax ab at bu tollee fii mu toll weeru tabaski gi bëgg a jeex ab jullit war naa xool daaw ba ren tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko